jël dem. waaw jël rek dem. incha allah jël rek dem kese gan gi bi soobee yàlla dina xam ne am na combat billaay walaay taala. waaw seen adversaire bëri na doole de. bon adversaire ñu ñoo ko bu doole. waaw ñoo ko gën a pare. fii lay jëlee doole fii lay jëlee doole. gis nga jël dem yow gis nga jël dem. ah gis naa jël benn. mooy fëgale mu ngi nii liggéey de. voilà. kii mooy jël dem waaw. bu ko mu sori nag. le 18 la de. waaw le 18 la pare na nag fii di ñëw. baax na Mbaye Feugeuleu miin na arène nationale. waaw ñun miin nañ ko. ah bon. xalaat mu delloo avance na boo gisee vidéo bi day delloo avance. ah kon baax na ah. boo xoolee mu delloo avance. Mbaye Feugeuleu. Mbaye Feugeuleu tay bu saa waay a ngi nii. saa waay a ngi nii. saa waay a ngi nii de. saa waay a ngi nii. oui. mu ngi ñëw fële mu ngi ñëw fële danañ fële. voilà mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam ñu ngi fii croisement Ngoundiane open press Dieul Dém mu war a bëre le 18 février contre Mbaye Feugeuleu tey nag mu war a amel open press fii ci diwaanu croisement Ngoundiane voilà gis ngeen ko nii Dieul Dém bu Gelor Dieul Dém bu croisement Ngoundiane Dieul Dém bu Grand Médine voilà moom ngeen gis nii voilà loolay Baye Fall Seex Ndigal loolu ngeen dégg gaay di wax open press u Dieul Dém mu war a bëre ak Mbaye Feugeuleu le 18 février journée Mbousnakh production fële ca arène nationale Dieul Dém nag nekk ndaanan ci làmb xam ngeen ko baax ci làmb nekk nag un phénomène bu ñu war a mën a bàyyi xel ci làmb moom Dieul Dém vraiment voilà loolu lay Baye Fall Seex Ndigal dégg nga gars yi loolu la ñuy wax voilà il est confiant Dieul Dém il est confiant
waaw salaam avant tout maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp nuyu waa croisement Ngoundiane bu baax a baax nuyu waa croisement Ngoundiane bu baax nuyu sama waa dëkk Gelor maa ngi nuyu Gelor sama waa dëkk bu baax a baax di nuyu ñi fi teew ñëpp di leen sant bu baax a baax. d'abord xalaat bi nga war a defee sa bonne presse bi ci Ngoundiane te yow yaa ngi nekk ci Grand Médine mbooloo ba Dakar. waaw dara ñun amuñu lu dul croisement Ngoundiane buñ neexoon mën nañ ko defee Dakar gëj dëkk mais ñun amuñu lu dul croisement Ngoundiane moo tax ñu soit ñëw ba fii defee ko foofu noonu ànd ak suñu grand frère Dame nga xamante ni lépp lu ñu digal rek soo ba ngoon ñu ngi waaw loolu rek la. d'abord réussite bi lan ngay wax waa croisement Ngoundiane d'abord. waaw waa croisement Ngoundiane li ma leen di wax mooy instant bi nag dafa jot quoi ngeen di génn bu baax di ñëw ci combat yi combat bi dama cee soxla mobilisation bu bëri parce que promoteur bi bëgguma mu gën ma goree dama ko bëggoo delloo jugal te su ma sañoon loolu noonu yéen waa croisement Ngoundiane ngeen jàppale ma ci bu baax bisu lamb ja kaar yi fii la ñuy taxaw amul fay paas amul dara gratuit la ñoo leen di yóbbu andiwaat leen bu lamb ji jeexee. adversaire may ko gën woo na ma téléphone Dieul Dém lu mu mën préparer na ko def ndax xam na bés naa ko yore. Mbaye Feugeula limon bi la dañ koy pàccal rek dafa forox. Mbaye Feugeula limon la dañ koy pàccal rek. leer naa la mais limon day forox. limon day forox. mais Mbaye Feugeula foroxul limon bu lewet bi la. mais lan moo tax fii nga xam te mooy sa base bi nga ñëw defee ko fii. waaw dara c'est la première fois ma defee open presse ci croisement Ngoundiane. mais dara li ko waral damaa ñëw ñu jàpp ma comme seen bopp rek ubbil ma seen bopp ma mel ni ci dëkk bi laa juddoo te juddoo ko fi waaw ñun amuñu ñun croisement Ngoundiane ñun bu ma ñu tiitaroo bañ na ko boo waxee gars yi Dieul Dém bu croisement Ngoundiane sax la ñu wax pour ñun lépp benn la doomu croisement lañ doomu Gelor lañ doomu Grand Médine lañ doomu lañ. mais nga tasee adversaire bi nga xam ne miinoo ko te moom nee na xam na la bu baax a baax lan nga ko dara waajale. kuy bëree ay tournoi minuit ba 5 heures di fajar adversaire nu muy bëree wuru la jaaxal nu mën ni ñëwee rek mën nañ dañuy ko fekkee incha allah. mais ñu gis Dieul Dém dafa mel ni dafa yokk poids adversaire bee ko laaj wala da ngaa taxaw physiquement. yàlla xam na ne adversaire bi dawul sax sama yaram. billaay wallaay damay liggéey rek man entraîné ma pour moom kese quoi man damay entraîné pour mbër yëpp Mbaye Feugeula li may daj nii du pour moom quoi li ci kanam laay di defar yàlla xam na ko te li ñu liggéey def na sax liggéeyagul def na sax te le 18 incha allah ngay xam ne def na incha allah lu leer laa la wax. li des ci combat bi da ngaa fas yéene taxaw fii nii wala da ngay dem Dakar bi préparé ñu waajuwaat. waaw li des ci combat bi instant bi préparation bi mën naa ne daanaka jeex na fii croisement Ngoundiane li ci des Dakar la ñu jëm àggalee ko foofu incha allah waaw di wax waa Dakar waa Grand Médine dañ ñu xaar seen doom mi ngi ñëw léegi incha allah pare nañ te dina leen andil Serigne Diop boo xamante ni Serigne bu mat Serigne Diop incha allah waaw Moussa production di leen sant di leen gërëm Moussa production moom man ak moom li may wax chaque jour dañoo dépassé lamb quoi parce que moom sama nit la quoi borom baax ndax li mu def ni yombul promoteur boo xamante ni ba nga dalee bëri arène ba léegi moo lay tëggal loolu yombul bii mooy sama 4e combat arène 4 combat arène yëpp moo ma ko tëggal bii mooy sama 4e combat arène yëpp moo ko tëgg Moussa production kon amuñu fayam di ko ñaanal bis bi yàlla na ci génn ak jàmm incha allah waaw autorité yi di leen wax ñu génn jàppale mbëri jàppale promoteur yi rek parce que ñun amuñu lu dul lamb quoi te ñoom ñoo ñu mën a dooleel waaw ndax man avant loolu maa ngi sant sama fan club bi bu baax a baax gisuma kenn ku dul ñoom sama fan club bi maa leen di sant bu baax gis naa taxawaay wéef yi orange mën a yi yëpp maa ngi koy gis aw ma seen fay ñu ngi ciy sonn di teg loxo bi di nuyoo Baye Mor président fan club bi ak Mame Diarra président de fan club bi maa ngi teg seen loxo ñoom ñaar nuyoo bi jàllale ko ci fan club bi su ma leen limee rek mel na ne tudd naa fan club yëpp ak Adama bi nga xamante ni ci staff bi la bokk quoi. yaa ngi nii Mbaye Feugeula ngi nii jàkkaarloog yow loo koy wax. waaw di nuyu tamit Amène Ndiaye ci staff bi la bokk bu baax a baax Mbaye Feugeula li ma koy wax bëriwul di ko wax lépp lu mu mën a liggéey na ko liggéey combat bi nii bokk na ci combat yi ma gën a ñor sama àdduna yi ma mës a bëre yëpp bii moom si gën a ñor waaw loolu dong la li ma combat yi ma sax yëpp bii moo si gën a ñor di ko wax lu mu fara doyul mais lan moo waral loolu. waaw parce que combat bi su ma ko waajale
fi nga ko waajale ànd ak sama grand frère Dame combat bi nii da cee sonn moo tax ndam rek laa ko ci mën a fay moo tax ma ne combat bi moom laa gën a bëgg ci combat yu ma sax. Dame ki nga ko tuddee. combat bi nii victoire bi Dame laa koy may moom victoire bi. combat bi combat Dame la. mais lan la war ci club bi. waaw di sant tamit sama champion bu mag bi jóge Thiès ñëw ba ñëw fii taxawuma bébé Ba la borom Thiès. maa koy sant bu baax ak yëgsil borom daara ja maa ngi di sant bu baax di kontaan ñoom jéegam numéro 2 gaa yëpp maa ngi sant ñoom Ndiaye Tribo gaa yëpp daal maa ngi di sant waaw. soo doon lancer benn message ci supporters yi lan nga leen di wax. waaw di wax supporters yi le 18 février suuru samedi lay tombeel kaar yi képp koo xamante ni bëgg ngaa dem croisement Ngoundiane boo fi taxawee kaar yi lan lay fi fekk 9 heures ci suba la kaar yi départ wala 10 heures ku bëgg a dem ku ne boo jëlee numéro président fan si club bi Baye Mor boo ko woowee dina teg si ak doo fay paas doo fay dara dañ lay yóbbu ba stade andiwaat la ba croisement incha allah waaw. sa kàddu gu mujj lan ngay wax askan wi. waaw li may wax askan wi mooy di woo ñëpp ci combat bi di woo sama madame la maire Tening maire Ñege Ñaaw maa ngi koy woo bu baax ci combat bi di woo sama papa Cheikh Bala Faye ci combat bi bu baax a baax di woo tamit Ilimane Elzo maa ngi koy woo ci combat bi bu baax. di ci woo sama gaay yëpp waa Gandiol maa leen di woo bu baax a baax ci combat bi seen combat la waa Fanor du ma leen fàtte ngeen de Kër Jib Kër Dem zone basson bi yëpp Gëral Olof yëpp maa leen di woo ci combat bi di leen wax nañ ñëw jàppale seen doom parce que li ñu def ñun bëgg nañ ko te mën nañ ko waaw ñu ngi woo ñëpp ñu jàpp ci waaw maa ngi sant nag sama grand Dame maa ngi sant Dame bu baax a baax a baax Dame maa koy sant bu baax a baax ndax lépp jël dem lu nekk rek moom la quoi bu ñu dégg ci làmb tey ak lépp lu ñu am ci làmb moom la sama lépp moo ko géré comme am taxawee ba léegi du liggéey du dara entraînement rek la ma sas di tamit gërëm bu baax ñaari soxnaa bi muy Adja ak Maam Lo ak Mbaace ñoom Maas gaa yëpp ñoom nee na maa leen di sant bu baax a baax gis nañ niñ ma jàppe bu baax ci combat bi waa Grand Médine maa leen di wax tamit seen doom mi ngi ñëw nañ ko daan defee rek ñoom ban jàppee ba léegi bàyyiwuñu dañuy sonn si jël dem lool di bëgg sama gaay fa nekk bu baax a baax a baax di ñaanal Alboury combat bi mu jëm yàlla may ko si ndam sama doom nday di woo waa Grand Médine yëpp ci combat bi di leen wax nañ préparé seen doom mi ngi ñëw nañ génn mobilisé waa Palais 13 waa Mbaaram waa Kafega ñoom ñëpp nañ génn balaa jamaa yëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi nañ génn ñëw préparé incha allah le 18 yàlla may ñu ndam. jërëjëf kontaan ci yow. waaw ñu la gën a kontaan di wax supporters yi ñu ngi leen di jox rendez-vous le 18 février incha allah ñun ñooy civilé bu kenn tiit bu kenn ragal.